lillahi wa inna ilayhi raji'un. Actrice du nom de Halima génn àdduna. yal na ko yàlla yërëm wallahi ku tiitul ba tey war ngaa tiit si dee yu bettel yi nga xam ne mooy am si TikTok bi ku tiitul war ngaa tiit. man lenn rek laa amoon lu may wax si deewu Halima bii mooy y'a 10 mois de cela elle avait fait une communiqué bind mu ne elle sait que les morts duñu wax maanaam ñi génn àdduna xam na ne ñooñu duñu wax mais moom lenn rek lay ñaan bu génnee àdduna nañ ko jullil ñaari rakk ñu ñaanal ko yàlla jéggal ko te xare ko aljanna firdawsi gën a kawe. donc dama leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk si TikTok bi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ay mbokk artiste am ngir yàlla jug leen ngeen jàpp ba set ngeen julli ñaari raaka ngeen ñaanal ko yàlla jéggal ko te xare ko aljanna firdawsi yu gën a kawe ndax instant bii nii Halima fu mu nekk ñaan kese la soxla ñaanal leen ko yàlla jéggal ko. C'était une femme tellement forte ndeysaan ay raconter ses vécus man dama doon seetaan ay émission damay toog di jooy ba émission yi jeex. quand je me suis réveillée ma gis ne Halima génn na àdduna daf maa jot benn choc électrique et directement dama souvenir li mu waxoon dans 10 mois mu ne su génnee àdduna dañ ko ñaanal leen ko. musuma gis Halima je regardais juste ces vidéos jour bu muy génn di wax li mu dund li mu daj fi mu jaar ce qu'elle a vécu ak jour bu muy génn muy gis ñu toj ay nen ci otoom muy wax mu ne la moo tax nit ñi di ko def lii te pourtant elle a rien fait elle n'a rien demandé mais ñu et tout ñaanal leen ko julli leen ñaanal ko ñaan kese ngeen desal ko yàlla jéggal ko. elle témoignait d'un amour fou ci yàlla suñu borom muy wax ne moom léppam yàlla la koy raconté tellement que dafa bëgg suñu borom yàlla na ko yàlla accueillir yàlla na ko yàlla teeru ci aljanna firdawsi gën a kawe suñu borom